بسم الله يكفيني الأعداء يا الله صفي البقاء بي لبيك يا الله بسم الله يكفيني الأعداء يا الله صفي البقاء بي لبيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيع وملك ولفيك يا الله وجدتك اليوم يا رحمن مرتديا فوزي بما زدت في دنياك يا الله أنت رحيم الذي أرجو برحمتك الله ألاقي درا منك يا الله أنت رحيم الذي أرجو برحمتك الله ألاقي درا منك يا الله ملك يميني وقلب بسول يا ملك بلا حساب بجود منك يا الله حدث سري يا قدوس مرتديا عني وعن كرادي تدار يا الله أنا سلام الذي سلمت كل يوم غيوب نفسي بيدي منك يا الله أنا سلام الذي سلمت كل يوم غيوب نفسي بيدي منك يا الله يا مؤمن في جنان بدر ما كدار وابي الأمن بالدارين يا الله وبالمهيمن ليس عبي سرائك ما قد بيت سرا إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي أبقي به سجين عزا يقلدني تكريم يا الله أجبرتني إنك الجبار دونني خلق كل الهدى بالذي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di jottalil ab nuyoo sëriñ bi mbokki taalibe yi dañ ma sas woo xam ne dañ ma koy jottali loo sama lamiñ lott ci niñ ma ko waxee ñu ngi lay nuyu di la wax ne bi nga demee penku ba tey ñi ngi sax ci di la ñaanal di def ay dog di jàng di la ñaanal léegi ci jotaay bii la ñu jaayante juróom-ñaar fukki junni yooyu ak benn ak ñeenti téeméer ñuy sàkku nag nee na nga sax ci di leen ñaanal bañ daje ci ak njariñ li nga xamee ne Serigne Touba wax na ko ci addiya muy Cheikh Bamba ne addiya yool bëri na te day waral ji wax di ñëw lii sax na addiya day yóbbu murit ba ci texe ak kawe ay maqaama yàlla na nu texe barik alal ak guddug fan ak cofeel gu bàyyi ko ci nit ñi jiitu sang masteel ak ñàkk a gis ñaari malaakay bàmmeel ak gaaw a jéggi ca siraat yow ràññeel ak dugg aljana gu àndul ak xisaab yàlla noonu ca dugg doon na lu mel xisaab sëriñ bi ne kuy joxe addiya du gis fitna ci biir bàmmeel te sax ya duñ ko mos waxay risaa njariñ yi addiya yore
mu ne su ko bind xalima ngir bari kasaaka laa tantixu bi lisaani làmmiñ mënu ko tudd yaa ixwaani jenn addiya des na ca fay ka ko joxe fukki junneeg ñaar addiya mat a joxe te Bàmba ne loolu luutul la ciy mbiram lu ëpp loolu yàlla rek kay ko xam ngir gàttal sëriñ bi taalibe yi nee nañ addiya ji xeeb nañ ko lool waaye dañoo bëgg nga ñaanal leen addiya yomb leen ndax xam nañ ne addiya dara ëpp ko ci yoonu murit ndax bayit yii ñu fi doon wax dañ ko mujj dagg sax te lépp ci njariñ addiya lay wax nee na nag ñi ngi sàkku nga ñaanal leen suñ borom kattanal leen ba liñ yéene ci yow suñ borom dafa leen ci lu kee su njor nee na yéene ji moom foo ko takk rek weesu na ko te xam nañ ne boo leen ñaanalee maanaam liñ bëgg ci yow danañ am lu ko fawxa ñi ngi sàkku ñaan bu baax a baax a baax tey man mii di wax it mat naa ci seere bu baax a baax ndax ñoom day bàyyeewuñ kenn ku ci nekk da ngaa jàpp ne mbir mi yow rek la war te jàpp naa ne noonu la ab taalibe di doxee kaddu yi nga xamee ne biiral nañ ko ku mel ne jëwrin sëñ Mouhamadou Lamine Loum mi ak sëñ Mbacke mi ak sëñ Modou Faye niñ ma waxee maanaam kaddu yooyu danaa leen ci jéggalu ndax niñ ma ko waxee mënu ma koo jottali Mbacke ndax man mii sama xol dafa sedd guy waaye yéen itam taalibe yi maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax dañoo am ku matub sëriñ ku oyof ku baax ku laabiir na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér kon sëriñ bi maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi jërëjëf Mbacke yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi takk nañu fas yéene laa liggéeyal ndax maanaam fàttewuñu leen la ñu sëriñ bi waxoon Cheikh Mouhamadoul Mountakha yaay suñu sëriñ Mountakha yaay suñu sëriñ Touba yaay suñu lépp loolu ñoom it ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax fas yéene takku laxasaayu bu baax a baax a baax wax tënku yi nag ci bayit bi nga xamee ne sëriñ bi da ko waxoon ndax dama leen di wax ne leen sëriñ bi kat day ku yéeme lépp loo xamee ne bëgg nga ko rek maanaam bul ci xaar kenn ci moom di leen wax aw bayit laa taf xaloo sayan bi xayri usni fal usnu sartun fii xabooli sandi dañoo fas yéene tënku ñu ndigal fasuñu yéene jëf lu dul ndigal ñuy ñaan itam nga di leen laabiré di leen soññu te dimbale leen bu baax a baax a baax a baax ndax dañoo xam sa yërmande ci ñoom kenn ku ci nekk fa nga ko teg da koo xam bu baax a baax a baax léegi nag li nga xam ne dañ koy sàkko muy nga di leen laabiré di leen digal Mbacke Balla di leen digal loolu moom dañ koo sàkku ci yow ndax sa yërmande ci ñoom lañ xam ba yërmande jooju boo ko toppee maanaam dañoo jàpp ne du gën ci ñoom ndax dañoo bëggoon nga di leen digal di leen liggéeyloo saa yu nekk ndax xam nañ ne mooy suñu njariñ fii mooy suñu njariñ Aliou Mbacke yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér jërëjëf Mbacke. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh nee na mi ngi ñuy delloo ab nuyoo. nee na akuk cant nee na di am mbégte bu baax it nee na ci dajewaat ak ñun fii nee na ci bis bii nee na muy daje boo xam ne nee na sant suñ borom lañ ci jiital nee na di sant Serigne Touba itam bu baax nee na di bis bii nga xam ne yàlla dafa dogal ñu jóge ca aj ga nee na ñëw dajawaat ak nun nee na ñu ciy sant yàlla bu baax nee na ndax dem nañ ba ñëw ak jàmm nee na te amuñu benn gàllankoor nee na ñu ngi ciy sant yàlla suñu borom bu baax nee na di am mbégte bu baax itam ci daje ak ñun nee na te daje gi itam nee na dañ cee def pësteef bu rëy nee na ndax dañ ko def muy bis bu ñuy joxe suñu addiya nee na te jamono ji it xat lool waaye nee na ñun seetuñu loola nee na te itam nee na taalibe yi ñoo xool rek xalaat ko ci seen pësteefu bopp nee na waaye moom bu doon moom la nee na kon daf ñuy wax ne nañ bàyyi ba màggal ga rek ndax jege na nee na xam na ne xam nañ loolu nee na téewul ñu am pësteefu def ko nee na moo tax faru leen wax dara nee na mu bàyyi ñu rek waaye nee na mu xam ne itam nee na taalibe bu jóg
ngir liggéeyal Serigne Touba nee na jërul gàllankoor ndax xam nañ ne nee na bu ko Serigne Touba fayee nee na mu xeeb lam defoon nee na kon foofu rek lañ ko teg nee na loolu moo tax waxuñu ñu dara nee na ñu bàyyi leen ak seen pësteef rek waaye nee na Serigne Touba pësteef boobu mu leen bàyyee ngeen am pësteefu liggéey Serigne Touba nee na seen xel daal bu wér ne du ngeen ci rëccu dara nee na da ngeen ci am fayug yàlla sunu borom am ci fayug Serigne Touba nee na ñu ngi leen di ñaanal nag nee na li nga xam ne mooy waru garam suñu diggante ak yéen nee na di leen ñaanal suñu borom rek ci barkeb Serigne Touba nee na pësteef boobu ngeen nekk dara bañ ni koo yàqal suñ borom dolli ñu xéewal bu baax nee na moom lay ñaan nee na xam nañ ne bu ñu amee xéewal itam day nee na ci sëriñ bi rek lañ koy delloo nee na kon loolu dara ëmp ko ci nee na mi ngi sant bu baax nee na cant gi muy cant nee na am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem nee na lépp nag nee na ci Serigne Touba rek lay delluwaat nee na waaye taalibe yi am nañ ci suñ cëriñ bopp bu rëy nee na moom mi ngi sant yàlla bu baax ci ànd gi mu ànd ak yéen nee na ndax xam nañ ne nee na yéen xaaru leen sax ku leen di soññ nee na ndax waxoon naa léegi ne dañuy laaj mu di leen digal nee na loolu lépp lu mën a nekk la waaye nee na dañoo taxaw taxawaay boo xam ne nee na mën na ne xaaru leen sax mu naan leen def leen nangam nee na loolee ci Seex Saalihu waxoon nee na jamono yi muy yokk ab liggéey ci jumaa ji nee na taalibe yi doon xaar mu laaj leen addiya nee na ñenn ñi doon néggandiku mu sas leen nee na mu daal di leen di tontu daal di wax ne nee na seenug joxe dafa jiitu sama laaj ci yéen nee na loolu moo tax laajul kenn nee na loolu la seeraloon taalibe yi nee na kon taalibe Serigne Touba moom nee na noonu rek la war a mel ak nee na kon nag seen doxin wii nee na dañ koo seet ca doxin woowa rek nee na loolu moo tax soññuwu leen ci dara ndax xam nañ ne nee na bala mu ñu ko wax rek nee na ñoo ngi ci kon nag loolu nee na mi ngi ñaan suñ borom nee na lu ñu yóotu rek nee na yàlla nañ ko jot amiin nee na lu ñu bëgg itam yàlla nañu ko suñ borom defal amiin ci barkeb Serigne Touba nee na sant na ñëpp nee na gis na pësteef bi nee na gis na taxawaay bi itam ci bis bii nee na dañ cee taxaw taxawaay bu mat sëkk nee na am ci pësteef lool waaye nee na mbooloo mi itam nee na muy dëkkandoo yi ak mboolem taalibey Serigne Touba yi nee na yi xamanteeg yéen ak yi jegeer yéen fii nee na gis nañ taxawaay biñ fi taxaw tey jii nee na ak pësteef bi ñu am ci bis bii nee na bett nañu lool nee na rëy na ci moom lool nee na xolam sedd na bu baax nee na waaye mi ngi ñaan nee na képp ku fi teew ci tey jii nee na suñ borom dolli ay xéewalam amiin suñ borom faj ay aajoom nee na suñu borom saafara ay jàngaroom ci barkeb Serigne Touba nee na sant nañ ñëpp nee na mboolem ku fi teew rek sant nañ la nee na xam nañ ne jamono ji xat na lool nee na waaye feeñalu leen ci dara nee na mbirum sëñ Touba nag noonu la nee na boo demee de ba defee ne waxtu wi xat na kenn mënul dara nee na mbirum sëñ bi moom foofee lay feeñe
nee na seen taxawaay bii ak digg nawet bi ñu nekk ak nee na ñàkk jot gi ñëpp ñàkk jot mu jëm ci tool yi nee na ku ñëw fii rek da ngay defee ne benn gàllankoor amut naa ne waaye loolu lépp nag nee na xër ci sëriñ bi rek la nee na kon loolu rek moo ko waral nee na kon daal moom nee na xam leen ne xolam sedd na bu baax nee na xam nañ ne itam nee na lépp sëriñ Touba rek moo tax lépp Cheikh Mouhamadul Basir rek moo tax nee na lépp Cheikh Mouhamadul Mountakha rek moo tax nee na kon nag sant na leen bu baax a baax di ñaan suñu borom dolli ñu xéewal bu baax nee na di ñaan suñu borom itam gën fee yàggal suñu kilifa gi bu baax nee na ñun ñëpp ñu maase ñaan ko itam nee na xam nañ ne mooy yéene ñëpp muy taalibe yi muy ñu bokk ci taalibe yi sax nee na lay seenu ñaan mooy sëriñ Mountakha yàgg fi nee na kon ñun ñëpp nañ ko dollee ñaanal nee na mi ngi ñuy sant bu baax nag nee na am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem nee na kon nag nañ góorgóorlu bu baax rek nee na xam ne yoon waa ngi nii ñu fas yéene ko bañ a wàcc nee na ab taalibe bi moom noonu la rek nee na nañ fi nekk rek nee na ba wàccub liggéey rek nee na loolu bu ngeen gisee taalibe yi nee na képp ku fi jóge nee na duñ wax daa faatu de dañuy wax daa wàccub liggéey nee na ab taalibe lu mu nekk mag nee na du jàpp ne daa war a bàyyi liggéeyal Serigne Touba nee na lu mu ci man rek da koy def nee na lu mu ci mënu itam da koy def nee na ba wàcc ab liggéey nee na loolu moo tax ñu tuddee ko wàccub liggéey nee na dañuy wax ne Cheikh Ibrahima Fall nee na Serigne bi daa masa woo Serigne Modou Moustapha Fall ab taawam nee na am lu mu koy liggéeyloo nee na ba mu ñëwee wax ko Cheikh Ibra nee na wax na ne Cheikh Ibra dafa waxoon ne lii de jaroon na bañ a am doom sax nee na am doom muy dox sa digganteeg liggéeyal Serigne Touba nee na jar na bañ a am doom nee na lam ca jublu nee na daa jàpp ne la ko Serigne Touba di liggéeyloo nee na moom moomu la ko war a liggéeyloo moom Cheikh Ibrahima Fall nee na loolu moo tax mu gisee noonu nee na kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax rek nee na nañ jàppe loolee muy ab soññe bu baax fas yéene dara bañ cee gàllankoor nee na kon nag sant nañ ñëpp nee na sant nañ ñi nga xam ne fu sori lañ jóge tey jii ñii jóge Ndakaaru ñii jóge Saalum nee na sëñ Alaaji Màngaan ñoom ñi jóge Ndiob nee na ak ñu jóge Touba ak ñu jóge nee na Pastef rek la nee na sëñ Alaaji mi dem bi mu ko jotee nee na di ko ndokkeel ci ñibbisi gi mu ñibbisi nee na dafa ne ko yéen de mën nañ leen a jégal ba màggal ak jàmm bañ gisee rek ndax jamono ji xat na te màggal gaa ngi ñëw waaye mu ne ko de mënuñoo ñàkk bañ a ñëw nee na biñ xëyee suba teel lañ ñëw nee na kon nag mi ngi ñaan nee na ku fi ñëw ku ne rek nee na bu doon ne ay jéego lañ koy wàññi ba fa nga jóge nee na yàlla nañu ko suñu borom defal ay yiw yu bare yoo xam ne dañ ciy jariñu àdduna ak àllaaxira ci barkeb Serigne Touba nee na kon nag jërë ngeen jëf na ñëpp tàllal leen amin amin ya rabbal alamin amin barke Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg te amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin amin yàlla na fi yàgg te amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin
آمين يا رب آمين يا رب آمين بركسي amiin yàlla na fi yàgg te wér